salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen émission dox mbokk ku xam dox mbokk ñu dañuy dox mbokk tous les jours donc nag tey nag dama leen indil thème la réinsertion sociale des ex-détenus dañ leen di dem seeti ak ñi leen di jàppale ñu wax ñu lan moo ne ci biir ak ñoom lan la ñuy jàngoonte ak société bi ñi dem xooli leen. comme nuñ ko waxee tey ex-détenu nañuy ñëw seet si pour ñu wax ñi ñoom lan la ñuy dund ak lan la ñuy jàngoonteel ak société bi sama sëriñ maa ngi lay ziar. waaw delloo ziar bu wér. naka affaire yi. waaw sant yàlla bu baax. Massaly man question bi ma lay njëkk a laaj mooy est-ce que yow bi nga génnee jël ba léegi yaa ngi jéem nga juboo ak société bi. waaw comme ni nga ko waxee jéem a juboo non xam nga ko waaw tooñu ma sax bay jéem a juboo benn saa da nga naan ba ma génnee quand même war naa am loo xamante ne war naa kaa indi beneen melokaan ak par rapport ña ma nekkaloon tam xam nga si wàllu changement affaire yi demee noonu te loolu maa ngi si doon góorgóorlu bu baax a baax ndax fee ma nekkoon boo xoolee def naa fa 4 ans doon nañ ma ko tàggal si wàllum photo vidéo affaire yi demee noonu ba ma génnee tam loolu laa tee appliqué ko. est-ce que seen xool ci yow. bët bi ñu lay xoolee changé na est-ce que façon traitement bi ñu lay traité wala ni ñuy defee ak yow jëfin bi changé na. waaw xam nga tey jii nii comme su ma comprendre sa question tuuti comme ma génne par rapport ak âge bi ma société bi di xoolee xam nga tam benn instant lépp forbe la woon si base bi quoi foofu dañ la doon tàggat wan la boo génnee ni ngay dox leneen nit ki xam nga tam man mooy baat bi ma doon wax rek ba si conférence yenn yu may dem. mooy dañ naan bët bi ñuy xoolee wala naan la ay société bi da lay beddi man loolu gëwuma ko man jàpp ma ni ñaari société ñoo am wala fii ak feneen société bi nanga man loolu gëwuma ko man saa su ne sama combat loolu la quoi égalité rek benn instant te par rapport ak ça commencé woon naa samay atelier doon ko defaat foofu noonu mais par rapport ak corona bi nii moo taxoon ndax xam nañ fa benn projet maag benn waay bi ñu naan El Hadj Demba Dia projet mu ngi tudd yow yaay man mooy li ma doon wax égalité bi foofu noonu comparaison bi quoi. yow sa famille sa proche yi est-ce que ñu ngi lay dimbali nga intégré wu ci société bi ñu ngi lay dimbali pour nga mën a avancer nga nekk ci leneen ba nga mën a fàtte li nga jot a dund noonu. waaw boo xoolee dama naan sama yaay gàcce ngaalaama quoi kooku moom aw ma fa baawul benn yoon quoi benn instant ndax feebam fa nekkee amul dara matin midi soir mu ngi woon foofu noonu benn instant man kooku bokkoon na si ka nga xamante ne daf ma daan modifier bu baax a baax ak sama benn waay grand frère boo xamante ne mu ngi si mairie Guinaar Moussa Waalo ñooñu tam dañ doon jàpp genre yooyu noonu boo leen amee nii xam nga day am loo xam ne lu bëri da koy def si yow quoi. waaw salaamaaleykum. Abdoulaye lan moo la motiver wala lan moo la yee ba nga génn ci milieu délinquance bi. bon mën naa ni Africulture ci la bokk waaw grâce à Africulture à Matador tey ma génn ci loolu yëpp quoi. léegi yow bi nga ci génne yan jàngat nga ci am ak yan avancement nga ci am par rapport sa vie. donc gis naa ni amul sens parce que ba ma ci nekkee voilà genre lu ñaaw rek la ñuy teg sama der et tout mais gis naa ni ba ma ci génne aussi ba léegi évolution laa gis maa ngi ci sama musique maa ngi progressé maa ngi sant yàlla quoi alhamdulilah. léegi yow amul benn changement par rapport ci société bi bët bi ñu lay xoolee ndax léegi comme que léegi artiste nga léegi rappeur nga léegi yow société bi n'est-ce pas am na beneen bët bu ñu lay xoolee wala yow seetlu woo loolu. si mën naa ne am na beneen bët buñ may xoolee waaw mooy bëtu ambassadeur bi quoi parce que voilà léegi dama voilà jóg pour xeex pour fight sama life pour voilà jàppale tamit jeunes yi nit ñi ñu ngi ma ci jàppale bu baax. je t'encourage beaucoup et ci sa combat yal na la yàlla defal jàmm. mi maa ngi lay ziar. delloo ziar soxna si. mooy projet Yuma bi. waaw Yuma boo ko déggee donc c'est en anglais ça signifie Youth Urban Media Academy donc c'est un projet de réinsertion des jeunes et donc de la formation ñi nga xam ne dañoo am problème milieu carcéral donc ñun dañu demee gisante un ami qui s'appelle Demba Dia donc il habite à Guinaw Rail qui est proche de ces gens de garçons et qui est proche aussi de Rebeuss donc moom dañuy gisante ak moom ne ko dañu bëggoon vraiment wax ak régisseur bi donc mu jox ñu les libérés du mois. donc quand ils nous donnent les libérés du mois ñun dañu leen indi fii donc former leen formation bi ñun boo xoolee ba ñuy ñëw fi sax mënuñu woon sax taal machine déjà donc c'était un problème amoon nañu bourse 50 000 francs donc voilà et il y a eu un tronc commun
Keyti moo doon def formation en anglais et en français donc le soir il y a Matador qui donne ñi nga xam ne dañu am fibre artistique moo leen formé en écriture de texte ak nu ñuy enregistrer et tout quoi donc y en a qui ont travaillé sur l'audiovisuel et tout li si gën a am solo mooy que ni c'est des formations émergentes mooy formation yoo xam ne boo ko defee t'as plus besoin de la mairie t'as plus besoin d'être dans l'administration donc si pour sortir de cette formation am sa maison de production yaa xam sa studio photo ainsi de suite quoi mais c'est pas on ne forme pas des jeunes qui vont couvrir des manifestations religieuses et tout non c'est un métier vraiment un métier où voilà tu peux exporter tu peux faire des réalisations et tout donc si métier yooyu lañ nekk et tout quoi donc loolu mooy un peu Yuma prendre des jeunes yi nga xam ne dañu ne am ay passé carcéral indi leen fi insérer leen donc dugalal leen société bi c'est juste ça. mais yéen est-ce que gouvernement mi ngi jàpp ci seen démarche yi ngeen di def nii. Non bu dee si projet bi non mais il y a eu une année où donc le ministère de la justice est venu nous voir et tout quoi il nous a dit que vraiment c'est un projet boo xam ne ñun gouvernement Sénégal ñoo ko waroon def mais ñu ngi leen di remercier jàpp ngeen si jàpp et tout quoi donc ce n'est que partie remise peut-être ils vont dans l'avenir venir quoi donc mais indirectement le gouvernement sénégalais effectivement mu ngi jàppale déjà maison bu ñu nekk nii c'est la mairie quand tu parles de mairie c'est le gouvernement sénégalais donc on ne paie pas de courant on ne paie pas d'électricité et tout on a l'espace ouais. Sinon à travers le fonds de culture urbaine donc ñu jàppale c'est dans d'autres projets mais ce projet-ci bon. alors Omar maa ngi lay jaajëfal ci yi ñu tënk nii donc gis ngeen ko fii la woon tey ci Africulture urbaine ak la réinsertion sociale des ex-détenus. alors jóge nañ Africulture urbaine ñu ngi fii ci J-Hip-Hop ku xam J-Hip-Hop xam ne que ñoom ñu ngi def liggéey bu doy waar ci la réinsertion sociale des ex-détenus ñoom la ñu ñëw seet si ñu gën ñu leeralal lu ñu war a xam ak lu ñu war a dégg ci suñu question yi nañ leen ànd ñu dem. alors ñu ngi fii ci J-Hip-Hop sëñ bi maa ngi lay ziar. maa ngi lay fay. Paco yan activité ngeen di am fii ci centre bi pour anciens détenus pour ñu réinsérer aussi société bi. waaw xam nga centre Guédiawaye hip hop comme son nom l'indique c'est un centre de formation et de réinsertion des jeunes d'abord par le biais des métiers du hip hop et des cultures urbaines de manière globale. Donc on est entre l'utile et l'agréable, c'est-à-dire on est dans la célébration, dans le festif, mais on a aussi un programme aussi, voilà, de formation au niveau du centre. Donc suñu ay formation mi ngi articulé wu autour de la danse hip-hop, des graffitis, du DJing, du beatmaking et écriture de textes poétiques. Mais nous faisons beaucoup aussi dans le leadership, développement personnel, mais également dans l'entrepreneuriat. Donc loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu yëngu. Mais à part ces activités en fait liées aux cultures urbaines, nous avons également des jardins communautaires. Donc on a des community gardens yoo xamante ni ceux qui sortent des prisons et qui ne veulent pas en fait épouser la culture hip-hop ou bien poursuivre une telle ou telle autre formation dans ce sens, mën nañ leen initier donc au métier de micro-jardinage. Donc am nañ ay spécialistes yoo xam ne dénk nañ leen suñu ay jardin benn bi après bu la neexee mën ngeen ko visiter mi ngi fii à côté de Pikine Est B, mais également am na beneen boo xam ne mi ngi Pikine Est A boobu moom moo gën a rëy. Amoon nañ beneen bu nekkoon biir Daaru Xan Waxinaan, mais finalement dañ ko transformé parce que amul woon une bonne appropriation, n'est-ce pas, communautaire foofu ñu mujj def ko benn genre parc. Mi ngi fa ba léegi ay cocotiers voilà ak yeneen garab mi ngi fa, mais avec des bancs et des fresques murales yu rafet. ñu daal ñoom ci kaso bi la ñuy jógee te yàlla dogal ñu bugg a continuer seen liggéey bu ñëwee fii nii ci nga xamante ni mooy centre Guédiawaye hip hop loolu dinañ ko mën a ñoŋal, mais day des si ñoom rek li nga xamante ni bugg ñoo def DJ wala ñëpp bugg ñoo def graffiti ñëpp bugg ñoo def xëy na leneen. Am na ñoo xamante ni ñoom liñ bugg buñ génnee moom mooy entreprendre, donc ñu jàngal leen tuuti xam nga un peu ay techniques de marketing, initier leen à l'entrepreneuriat de rue. Je peux prendre le cas de Odio par exemple qui fut voilà un détenu. Odio il a purgé je pense 17 ans. Odio actuellement boo ko gisee ay scooter lay jaay
donc day jënd ay scooter yoo xamante ne ni ci conteneur la koy jëndee mu retapé ko après di ko jaayaat moom loolu la def. mais am na également benn atelier boo xamante ni ci lay réparer ay engins. nga jël ku mel ni Bàcc mu ndaw par exemple à sa sortie de prison Bàcc loolu ay hip hop intéressé wu ko woon wala hip hop intéressé na ko mais su beneen forme parce que si hip hop am na entrepreneurship parce que boo waxee street entrepreneurialism day delluwaat ci entrepreneuriat. donc li waa ji di wax rek moom mooy am naa $1 naka laa koy transformer mu nekk $2 I have $1 how can I transform it in $2 donc loolu entrepreneuriat de rue la te ci hip hop la bokk. Bàcc mu ndaw loolu lay def Bàcc day yor benn 50,000 wala mu yor benn 25,000 bu duggee biir Colobane mun na dem ci maquette bi ci bal yi ñu daaj ji jënd fa ay dàll yoo xam ne pour jigéen ñi la ay ballerines yu rafet wala mu jënd ay bag yoo xamante ni cuir la mais détérioré wul noonu mu ñëw raxas ko xama tentaat ko donc étaler ko par ci buntu centre bi parce que ngoon gi donc day am rush nit ñi dañuy jënd ay dàllam carrément donc Bàcc ci yooyu lay yëngu. ko cas yu ni mel yooyu dama bëgg tam ñu koy jël en compte bu ñu wax ci réinsertion sociale parce que def ba nga xamante ni nit ki nga xamante ni société bi xëy na rejeté woon na ko wala doon na ko stigmatiser parce que amoon na ay clichés ay stéréotypes nga dem ba réconcilier ko waat avec cette société par le biais de services communautaires par le biais de liggéey ci centre bi ñu dem ba di ko xoole beneen bët loolu aussi réinsertion sociale la bëgg naa tam ñu di ko jël en compte. alors est-ce qu'il arrive ñoom ñi nga xam ne dañuy nekk fii ci centre bi est-ce que ça arrive que ñi déserté delluwaat ci délinquance bi. waaw xam nga loolu mënul ñàkk dans ce groupe day am ay brebis galeuses ci sa famille sax ni nga bëgg ñëpp mel say doom ñëpp duñ ñi mel ndax léeg-léeg mu am ci un récalcitrant boo xamante ne ni xam nga loolu moom defe naa dafay am. je peux pas dire tel ou tel cité nommément mais xam naa fi ñoo xamante ne ni fii lañ nekkoon. donc commencé woon fi benn liggéey bi sonal bi ñu lay sonal sax ak kii ak effort yi ngay def day mujj après ak li nga leen di teg ci wàllu maanaam xëy na ay charte ak ay critères pour bëgg ñoom ñu jóge fii jëm fële day xaw a metti parce que tam réconciliation sociale dafa nekk loo xamante ni dafa laaj self discipline nit ki moom si jëmi boppam moom mooy ne man kat fii laa nekkoon ren fii laa nekkoon daaw ren fii laa bëgg a nekk mu am un certain nombre de code de conduite boo xamante ni du sax ñun ñoo la koy wax mais yow yaa koy war a assigné wul sa bopp pour mën a aller de l'avant loolu nag sacrifice la dafay metti parce que di nga def un don de soi léeg-léeg mu taar nga gis nit ki daw waaye tôt ou tard dina ñëwaat par exemple nga wax ak nit ki sax ba dugalaat ko mu commence di liggéey avec les volontaires verts parce que am nañ fi kuréel gu tudd les volontaires verts donc nga xam ne seen rôle moom mooy di dem ci quartier yi di xool zone yi nga xamante ni xëy na c'est submergé par les saletés et cetera ñu collecté ko transformé ko bancs yi ñu toog tey mobilier urbain bi ñu ngi ko defaree ay pot margarine ñu ngi ko defee ay pneu ak ay sachet ndox yi nga xamante ni moom la ñuy for ci mbedd mi donc loolu lañ defaree lii volontaire vert yi loolu la ñuy liggéey. Bathie sama question bi ma lay laaj mooy Bathie lan moo la poussé ba nga génn ci délinquance bi lan moo la motivé ba nga génn ci. li ma motivé dama xam ne amul sens rek te naa dama yor sama jabar ak sama doom ma nekk sama taawu mère loolu tax ma gën a xam ne lii amul sens ma bàyyi ko te chaque jour maanaam muy poussé pour ma bàyyi ko quoi waaw ba ma ñëwee ba léegi mu may poussé pour di ma def sama xel pour ma bàyyi loolu amul sens waaw loolu tax ma gën ko bàyyi. léegi bi nga ko bàyyee ba léegi yow yan avancement nga ci gis yan yokkute nga ci gis. yan yokkute yi ma si gis bëri na parce que maa ngi am sama jàmm di toog nekk sama jàmm laqatuwuma dawuma kenn woowu ma ne ma yaa def lii wala yaa def laa loolu moom ma si gën a motivé quoi waaw. léegi yow boo doon jox conseil ñi booy yi la seetaan wala booy yi nga xam ne ñi ngi ciy dugg wala ñi ngi ci yoonu dugg ci délinquance bi lan nga leen di wax. li ma leen di wax mooy affaire bandi amul sens quoi waaw parce que amul sens mosoo dégg bandi bi moo tabax kër gi wala bandi bi moom lii wala affaire yooyu waaw amul sens da nga siy gaañu wala nga dem kaso wala ñu ray la wala nga rayaate loolu moo si am waaw wala ñu lay jàpp di la yóbbu ay kaso di la jël say moroomu nawle wala say mbokk loolu rek moo si am moo nekk loo xam ne loolu lu gën a tax gars yi war ko bàyyi loolu te si la bokk daal man pour man waaw. maa lay jaajëf. salaamaaleykum di fi teew di dund loo xamante ne nii lépp suñu borom la ak Cheikhul Khadim te fii daa am lu ñu doon dund muy benn yoon boo xam ne milieu lañ ko tuddee
ñuy dund boo xam te ni arrangé wuñu di dund enfant de la rue mais boobu ñu ngi nekk xale xamuñu woon mais bañ demee ba commencé nekk mag am ay xel dañ commencé comprendre xam ne suñu borom yoon bi mu ñu tegoon ak yoon bi bokkul dëgg la nag destin moom boo koy dund doo xalaat dara lu nekk sa xel ak da nga koy def mais genre dañoo toll fu ñuy xalaatee ak fu ñuy jëfee ci loolu lañ toll moo war a sax ñu ñëw ceene fii si ji bi te ku ñu waxoon fii dinañ fi toog sax duñ ko gëm xalaatuñu woon ne fii dina nekk tey suñu place mais lépp suñu borom la te tamit à cause de malal lu ñu doon dund suñuy yaay booy ñoo tax ñu bàyyi ko def nañ du ne si milieu mais tamit nekkul lu ñaaw tamit mënuñu ko rafetlu ndax nit booy def moom mënoo li ngay def bu ñaawee yow mënoo ko ñaawal da ngay rafetlu mën nga toog sax di ndamu naan li ma def te fekk yow yaa ngi lor sa bopp yaa ngi sàng sa bopp mais lépp ñàkkoon a xam la rek ak di nekk yoon boo xam te ni lu ñu naan destin la boo ko dundul si ba ngay ndaw mën nga nekk pas di ko dund ñaan yàlla dund loolu suñu borom def nañ ñu ngi koy dund ba ñu ndaw si bàyyi nañ ko si ba ñu ndaw tegu si yoonu siraatal mustaqiima di si teg suñuy morom ndax instant yi ñu toll nii ñu yërëm suñuy yaay fekk nañ ñu fu ne toroxal na leen façon toroxal bu ne te ñoo leen ko teg te loolu mënoon na ñàkk te ñàkk na instant yi ñu toll nii duñu làqatu duñu daw duñu daay si jàmm la ñu nekk te si jàmm la ñu sax milieu nag amul sens ku koy dund ak maanaam kuy fan ki nekk si milieu yaa ngi si erreur nit booy fan da ngay fan ku nekk si lu baax ki nga xamante ne nii heure bu xëyee police du ko wër heure bu xëyee si jàmmam lay nekk kooku ngay fan mais bul fan ki nga xamante ne nii dafa nekk si milieu ndax milieu dessin la rek mais bu ci sori booy soree rek da ngay sànq sa bopp sànq say waajur te loolu la amoon lu may wax. yow sa famille léegi ban bët lañ lay xoolee par rapport ak avant bu njëkk ni nga meloon ak léegi nii. mais nag du ma la nëbb man du ma la nëbb nag sama famille moom benn bët la ñu mës a xoolee benn bët parce que man li may dund si àll bi ak li may dund suñu kër bokkul mun naa nekk gaynde si àll bi su ma duggee suñu kër picc laa fa parce que man suñu waa kër mënu ma leen jaay dara ndax lépp ñoom ñoo ma ko def à part suñu borom ñoom ñoo ma ko def seen kanam laa juddoo seen kanam laa màggee su ma joxul waa mbedd bi cër su ma duggee suñu kër dama leen di jox cër par force kon cër bi suñu kër laa ko commencé moo waral ma génn jox ko waa mbedd bi ba may nekk si mbedd bi di def li nga xamante ne ay délinquant la sax su ma ñëwee suñu kër duñ ma xamal dara ku ma si nuyu da nga may fay ku ma si nuyu ma tamit ma fay la nekk ak ñoom si jàmm ba yàlla te def li muy def nii amu see kenn xar ma yàlla muy xale bu ndaw muy ku mag waaw famille bi moom ñëpp nice am ma si kenn xar ma yàlla te tamit ñëpp tamit maa ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu seen taxawaay gis naa ni ñu taxawee na amoon naa fi benn tawat si jamono jële si ginnaaw gis naa ni ñu sonnee si man te loolu moom gën a ñaax si ñoom moo waral man heure ma ne rek def erreur rek damay xalaat famille bi rawatina sama yaay moo tax ma bàyyi lépp loo xamante ne nii luy sonal yaay la xam ko bàyyi saa ñu toll man dama yërëm sama yaay moo waral ma génn si lu bëri te képp ku ma xool nag di nga yërëm sa yaay bàyyi lii ndax lii amul sens waaw te suñu borom tamit ñu ngi koy sant ci li mu def nii ku ñu xool topp suñuy tànk doo mos a juum ndax lu ñu doon dund dem ak la ñuy dund tey bokkul tey ñu ngi tegu si yoonu siraatal mustaqiima di ñaan suñu borom mu jëlee maanaam mu jëlee ñu fii yóbbu ñu si àjjana yi gën a kawee te loolu tamit la ñuy ñaan defal ko mboolum jurit. ko gisandoo ci seen émission dox mbokk la réinsertion sociale des ex-détenus ak ñi leen di jàppale ñi leen di pousser de telle sorte que ñu changer seen vie changer nekk yeneen nit nekk ci yeneen besoin nekk ci leneen donc comme ni ngeen ko gisee fii mooy ci hip hop. alors ñu ngi leen di jox dig daje ci seen beneen émission ak beneen thème dox mbokk.